xam nga leneen li ci gën a garaaw. waaw. mooy suñu borom nee na moo gisay fi ma ko denc sax garaaw gi mu garaaw. waaw mooy sama ñetti élément laay boole mu doog koo doon te yàlla lennam rek léppam la. waaye ñetti élément yi ànd. mu gisa doogaam. yaa ngi dégg wasamtu tajri li mustaqarrin laha. zalika taqdirul xasiisil alim. maanaam taqdiru. xasiisil alim ñoom ñett ñooy composé moo gisa. taqdir mooy kattan ga. xasiis mooy sañ-sañ ba. alim mooy xam-xam ba. fi ne ñoom ñett yi ànd pour mu gisa am. moo gisa lu diis la de. moo gisa daal sëñ Saliou kulliyat yi mi ngi bëgg a leer nag. kulliyat yi moo gisa dafa garaaw. ndeke bay bu diis a ngi. waaw xam nga bi mbay bunta bunta wax ko te introduire may problème lay daal doon. waaye dara gën a leer yaa ngi dégg. kon gis nga moo gisa day tegtale kàttanug yàlla. waaye moo gisa day tegtale sañ-sañub yàlla. moo gisa day tegtale xam-xamub yàlla. léegi sëñ Saliou. waaw. waaye kulliyat yi gi moom a rey ba tey. waaw. moo gisa moom kon wax na ne la ci bi yonente lay feeñ te circonstance bi muy ñëw te yàllaa koy def ci moom sax mënu ko moom yonente bi. moom yonente ba da ko man de. looloo tax. waaw ab yonent daana dox ba yàgg. gaa yi weddi ko ba sonn. mu bëgg nag yàlla def kéemaan. waaw qul haatu burhaanakum in kuntum saadiqiin. yàlla lànk. waaw ne ko neexuma jamono ji. jotagut. waaw bàyyi leen lu jug ngeen ne. bàyyi leen lu jug ngeen ne mu'jiza. déedéet mu'jiza sama mbir la yéen yonent yi sax laa ne bu ngeen dajale woon seen kàttan mënu leen koo def. déedéet. waaw wa maa kaana li rusulin an yaatiya bi ayatin illa bi isnillah. illa bi isnillah. wallaahi. waaw il n'appartient à aucun prophète. de produire un mu'jiza. déedéet. c'est une exclusivité d'Allah. yàlla rek moo ko mën. ne likulli ajalin kitaab. te lu ci nekk wutal naa ko ab heure ab tax. yamhu Llaahu maa yashaa'u wa yusabbit wa indahu ummul kitaab. léegi mu'jiza ñu joxe ci ay exemple. bala nga cee jox exemple sax daal ma bëgg nga njëkk koo wax. waaw xam nga Sëñ Tuubaa dane kulliyat yi. kulliyat yi. yónnente lu mu foor ñëmuut a wax kulliyat yi moo gisa. déedéet. amul benn yónnente boo xam sa lépp moo gisa la déedéet. la gën a néew ki teg dund sax mooy moo gisa. dama lay wax sa Ahmadu mii. daam li mu wax daa gën a wax de. tey loolu sëñ Saliou xam nga am na lu yéeme. waaw mooy gis nga ab yonent. kiimaan gu mu mën a jëfe te yónneeguñ ko. tuddul mu'jiza. tuddul mu'jiza. tuddul mu'jiza. déedéet fii ak balaa tudd mu'jiza dañ koy yónni. kon fi waaw. ñu weddi ko. yàlla ñëw di ko dëggal. loolooy mu'jiza. masalan. yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak dundam. ak dundam. diggante 0 ba 40 ans. xeetu kiimaan gu ne feeñal na ko. yàlla nee na loolu yëpp tuddagul mu'jiza. déedéet. loolu ay waxtaay lañ koy wooye. waaw. kon xar weer waag yooyu yëpp. de xar weer bi sa tàmbalee. xar weer waaye kaana yu si luxal xamaam bokku ci moo gis. yàlla tamit daana dox niir wi di ko niiral. waaye loolu préparation la woon buy wane ni lu rëy gi waaj a ñëw. waaw fi ne loolu fi ne bokku ca mu gisaat ya. kon Badar lañ néew fexe daan yéefar yaag yooyu yëpp mu gis a ñëwul. déedéet moo gis ak segutoon. bu gasturu jin fi zulami. yéen bi musaana muuñ. bu muuñee. waaw. day mel ni dañoo taal projecteur. loolu du ma gis sax. loolu yéemewul. déedéet yàlla nee du bokk ci mu'jiza yi de. déedéet. mu'jiza leneen yëgoo ne yaraa waraa wa amaam du moo gis sax. ah bon. déedéet. mooy yeneen bi du ne la ab bindam la. yàllaa ko bindee ni mi gisee kanamam. waaw ni lay gisee ginnaawam. loolu bindub yonent bi la maanaam loolu du moo gis sax ab bindam la. moo tax bu naan dabbun yu kallim yooyu yëpp moom du ci. loolaay moo gis sax la. loolu te mu gisee yàlla nag. kooku moo gis sax la léegi min haa tajannabu sawaab du moo gis sax. ndax bu daan moom weñ daawu ko tong buy dox du am takk ndeer loolu bindu bi yonente moo tax Moustapha amul morom moom it. déedéet boobu akmalul waraa. xalqan wa xulqan. wal mislu qattu lam yuraa wala yuraa fi sii. moo tax Sëñ Tuubaa ne moo gën a mat mbindeef yëpp ci bind. kon ndeke loolu aw bindinam la ndax mbindin woowu amut. moo gën a mat mbindeef yëpp ci jikko yonente bi du ma gis sax. yàllaa ko móoli ku ne ci noonu sa jikko du ko fee ndaale yàlla pare nekk sa bind pare nekk sa dig pare nekk sa wërsëg pare nekk kooku kenn tanewu la ci. waaye yonente bi ni ko bindee liñ ko mës a bindee kenn moo tax akmalul waraa la xalqan jikkoom kenn mus ko yor moo tax xool xan saxaraat wala mis ko mel la moom xattu lam yura wala ñu yura fi siyami wala yura hamiduna nimatuna muduna farhatuna kon bu diggee ci diggam ak kon moo gis sëñ sa waaye maa ngi ci moo gis waxis daam ji rëy jim rëy kulliyati la wax am yonent ma di wax kulliyati yonent yàlla Muusaa dundam gi li muy yàgg te mu turondo yat waaye moo gisa ak loxo ba kooku nag li mu occupé ci alxuraan yëpp Moussa li muy yaatu moo gisaam ci yatam bi lañ ko def ak loxo ba wana sax yedda hoo fa isaax bay daw li naasirin bu coow li baree daal bu dugalee loxo ci pokkataan bi Moussa nag nit ku ñuul la woon foofu lañ ko xamee parce que dañuy bu génnee loxo bi day weex bu fekkoon ne nit ku weex la du doon kii man du doon moo gisax léegi dégg waaye comme bu dugalee loxo bi bu génnee mu weex kon ci lañ xamee ne kon der ba daa ñuul léegi dégg waaye yatam wa fan fajarat
fan bajasat ak fan falax fan falax fa kaana kullu firqin ka tawdil hasim wa atlafna sama laaxi waan jeenaa Moussa woon moo ko adnihin yar buy xar géej loolu nag exemple moo gisaa ngi noonu pour wax la ne moo gis day wane kattanu yàlla waaye ko ne xam ne yat yorul kattan wi xar géej ku ko dégg wutal saw yat songu géeju gi war yof gi dootoo ko defati yaa ngi dégg ku ne xam na ni kattanu yàlla moo xar géej gi ci yat bi xam-xamu yàlla moo def ci yat wi lu xar géej gi waaye sañ-sañu bi yàlla tax géej gi mën a xar waaw yàlla géejam gi loolu ay moo gis chaque jour da nga xam li nga wax ñett yaa cay daje moo cee daje te moo gis xam nga fan lay démarré fa xel yem te dootul yem fenn nag na yëfi yàlla démarram laa lay wax départam lu ñuy yëg lu extraordinaire maanaam lépp lu xel mën a jàpp logique ca ginnaawam la moo gisee commencé jàng nga fenn ci logique yat wi xar géej jàngkatu tubaab loo ko loggal fexe ba ne plus égal na nga yat wi xar géej mënta ne yaa ngi dégg sama waaja moom la doon jéem fa lay commencé kon Moussa boo jëloon dundam gi kon xanaa da nga naan yat wi loxo bi yaa ngi dégg moo gisee yëpp da koy tënk Seydina Noohin junni at la dund ak juróom fukk mag la nag Noohin 950 déedéet 1050 am na 40 ans ñu doog koo yónni def na te woote ga 950 ans wala qad arsalnaa Nuuhan ilaa qawmihi fa labisa fihim alfa sanatin illaa 50 aaman fa axazahum tuufaan wa hum zaalimuun tuufaan bi doog a dikk bi tuufaan bi dikkee nag ci la mission bi yam ndax alxuraan tekki fa anjaynaahu wa ashaaba safinati wa jaxalnaaha ayatan lil aalamiin waaye bi tuufaan bi jeexee xam nga kon mission bi jeex na dundaan na yeneen 40 ans yeneen 60 ans kon 40 ans avant 950 ans 60 ans après kooku boo ko boolee 1050 ans la Nuuhin mag la waaye 1050 ans yooyu la muy gudd moo gisaam gaal gi la moo tax lu yàlla wax fa anjaynaahu wa ashaaba safinati ma muccal ko moog waa gaal ga waaye wa jaxalnaaha ma def loola aayatan lil aalamiin muy moo gisa ji mu nit yëpp yaa ngi dégg tous les mois ci wane ni Nuuhin sama ndaw la kon yàlla rek ko koy feeñal waaw kon la gën a néew ci dundam mooy moo gisaatam Sëñ Tuubaa waxul sama xaaji dund de wala sama xaaji mbir ma delluwaat ci kulliyat yi laay firi fi ne ba tey sama lépp bul bàyyi dara sama jëm ak sama col ak samay donga samay doom samay dëkk samay téere fu ma jaar lu ma laal ku ma nangu lépp laa wax kulliyat yi moo gisatu loolu ba àdduna sosoog léegi ku dul Sëriñ Tuubaa ma su ko wax déedéet